ni taxul nga xam la fa góor ga tarbiyu leen xam yàlla elimaanu fay bayo jàng siiru bari rawaan taxul nga xam la fa góor ga tarbiyu leen xam yàlla elimaanu fay be ñëw na jàng siiru bari rawaan taxul nga xam la fa góor ga tarbiyu leen xam yàlla elimaanu fay be ñëw na rawaani hit lu ñu xam-xam taxul ñu xam la fa góor ga tarbiyu leen xam yàlla elimaanu fay be bayo ñëw na rawaani hit lu ñu xam-xam taxul ñu xam la fa góor ga tarbiyu leen xam yàlla elimaanu fay be ñëw na talkii daay mën a tariyax bu leen tànqal jala ngoor gi tarbiyu leen xam yàlla elimaanu fay be ñëw na talkii daay mën a tariyax bu leen tànqal jala ngoor gi tarbiyu leen xam yàlla elimaanu fay be ñëw na jàpp ak julek turu yàlla moom lañ bañee jala ngoor gi tarbiyu leen xam yàlla elimaanu fay be bayo ñëw na jàpp ak julek turu yàlla moom lañ bañee jala ngoor gi tarbiyu leen xam yàlla elimaanu fay be ñëw na seti yaaram yi ci kër gi moom lañ bañee jala ngoor gi tarbiyu leen xam yàlla elimaanu fay be ñëw na baatu lay lay ni mu màggee xajul ci biir dana max jóob tarbiyu leen xam yàlla elimaanu fay be ñëw na baatu lay lay ni mu màggee xajul ci biir dana max jóob tarbiyu leen xam yàlla elimaanu fay be ñëw na lamp sondel dafa yàggut bu courant rulé dëgg leer gi tarbiyu leen xam yàlla elimaanu fay be ñëw na lamp sondel dafa yàggut bu courant rulé dëgg leer gi tarbiyu leen xam yàlla elimaanu fay be ñëw na Sidi Baram boo yeexoon ni kon ñu perte te halku tarbiyu leen xam yàlla elimaanu fay be ñëw na Sidi Baram boo yeexoon ni kon ñu perte te halku tarbiyu leen xam yàlla elimaanu fay be mbayo suxoon nañ ba bëgg a sanku Barama sànni ñu mbaal ga tarbiyu leen xam yàlla elimaanu fay be ñëw na suxoon nañ ba bëgg a sanku Barama sànni ñu mbaal ga tarbiyu leen xam yàlla elimaanu fay be mbayo suxoon nañ ba bëgg a sanku Barama sànni ñu mbaal ga tarbiyu leen xam yàlla elimaanu fay be ñëw na bahru wal bahru kuy tal peese ku ci xuus kay danga lable tarbiyu leen xam yàlla elimaanu fay be ñëw na salim ma xadu bari man bu leen tànqal jala ngoor gi tarbiyu leen xam yàlla elimaanu fay be ñëw na salim ma xadu bari man bu leen tànqal jala ngoor gi tarbiyu leen xam yàlla elimaanu fay be ñëw na mag ci këram ku ko kontur mu fab la sànni ca ñag ba tarbiyu leen xam yàlla elimaanu fay mbayo mag ci këram ku ko kontur mu fab la sànni ca ñag ba tarbiyu leen xam yàlla elimaanu fay be ñëw na gumba bu gisul ta du lacce baal mu daanu ca ñag ba tarbiyu leen xam yàlla elimaanu fay be ñëw na gumba bu gisul ta du lacce baal mu daanu ca ñag ba tarbiyu leen xam yàlla elimaanu fay be ñëw na ku xamul danga war a gàttañ li laaj ki xam ba mu wax la tarbiyu leen xam yàlla elimaanu fay be ñëw na ku xamul danga war a gàttañ li laaj ki xam ba mu wax la tarbiyu leen xam yàlla elimaanu fay be mbayo fa ngeen tegoon seen bopp xàggu leen fa aji réer ngeen tarbiyu leen xam yàlla elimaanu fay mbayo fa ngeen tegoon seen bopp xàggu leen fa aji réer ngeen tarbiyu leen xam yàlla elimaanu fay be ñëw na sikar leen ta refen njorot posan ba dem na ca noon ya tarbiyu leen xam yàlla elimaanu fay be ñëw na sikar leen ta refen njorot posan ba dem na ca noon ya tarbiyu leen xam yàlla elimaanu fay be ñëw na kur yabu daf ku ko yóbbante sa leetar dana tarde tarbiyu leen xam yàlla elimaanu fay be ñëw na kur yabu daf ku ko yóbbante sa leetar dana tarde tarbiyu leen xam yàlla elimaanu fay be ñëw na gal gu tojut ku ca jàlle bu ga ndax jógee da nga sànku tarbiyu leen xam yàlla elimaanu fay be mbayo gal gu tojut ku ca jàlle bu ga ndax jógee da nga sànku tarbiyu leen xam yàlla elimaanu fay be ñëw na Barama yey nganda ndambu fudal mu nooy ba ca naar ya tarbiyu leen xam yàlla elimaanu fay be mbayo Barama yey nganda ndambu fudal mu nooy ba ca naar ya tarbiyu leen xam yàlla elimaanu fay be ñëw na hima yi rëy yi ci réew mi ñoo di kontur jala ngoor gi tarbiyu leen xam yàlla elimaanu fay be ñëw na hima yi rëy yi ci réew mi ñoo di kontur jala ngoor gi tarbiyu leen xam yàlla elimaanu fay be ñëw na léebu feeñoon weti fuuta tukulóor ya daanu ca góor ga tarbiyu leen xam yàlla elimaanu fay be ñëw na léebu feeñoon weti fuuta tukulóor ya daanu ca góor ga tarbiyu leen xam yàlla elimaanu fay be ñëw na léebu feeñoon weti Baxdaad yaram ya daanu ca góor ga tarbiyu leen xam yàlla elimaanu fay be mbayo léebu feeñoon weti Baxdaad yaram ya daanu ca góor ga tarbiyu leen xam yàlla elimaanu fay be ñëw na ba mu feeñee weti Soodaan jóg leen ñu soobu ci leer gi tarbiyu
leen xam yàlla elimaani faydu ba ñëw na ba mu feeñee weti soodaan jóg leen ñu soobu ci leer gi tarbiyu leen xam yàlla elimaani faydu ba ñëw na Seexu Tijaana da rappel ku tar de génn nga mbooloo tarbiyu leen xam yàlla elimaani faydu ba ñëw na Seexu Tijaana da rappel ku tar de génn nga mbooloo tarbiyu leen xam yàlla elimaani faydu ba ñëw na ku ci tar de bëgg a ñaan pa saxaaru faylu ba ñëw na tarbiyu leen xam yàlla elimaani faydu ba ñëw na ku ci tar de bëgg a ñaan pa saxaaru faylu bi ñëw na tarbiyu leen xam yàlla elimaani faydu ba ñëw na saxaaru faylu ba ñëw na soom na lankar bi ci koosi tarbiyu leen xam yàlla elimaani faydu mbayo saxaaru faylu ba ñëw na soom na lankar bi ci koosi tarbiyu leen xam yàlla elimaani faydu ba ñëw na diggante feg ma xaawiye ñu ngay compter kilomètres ya tarbiyu leen xam yàlla elimaani faydu ba ñëw na diggante feg Firdawsi ñu ngay compter kilomètres ya tarbiyu leen xam yàlla elimaani faydu mbayo diggante feg Iliina ñu ngay compter kilomètres ya tarbiyu leen xam yàlla elimaani faydu ba ñëw na ba ñu àggee ma xaawiye saxaaru faylu ba sufle tarbiyu leen xam yàlla elimaani faydu ba ñëw na ba ñu àggee ma xaawiye saxaaru faylu ba sufle tarbiyu leen xam yàlla elimaani faydu ba ñëw na gaa yi dugoon ma xaawiye wàcc leen bëgg ba ma paase tarbiyu leen xam yàlla elimaani faydu mbayo ba ñu àggee Firdawsi saxaaru faylu ba sufle tarbiyu leen xam yàlla elimaani faydu ba ñëw na gaa yi dugoon Firdawsi wàcc leen bëgg ba ma paase tarbiyu leen xam yàlla elimaani faydu ba ñëw na ba ñu àggee Iliina saxaaru faylu ba sufle tarbiyu leen xam yàlla elimaani faydu ba ñëw na ba ñu àggee Iliina saxaaru faylu ba sufle tarbiyu leen xam yàlla elimaani faydu ba ñëw na tijjil leen ma buntu pee bi ba ma kosel sama gaal gi tarbiyu leen xam yàlla elimaani faydu ba ñëw na tijjil leen ma buntu pee bi ba ma kosel sama gaal gi tarbiyu leen xam yàlla elimaani faydu ba ñëw na wurul ay ni yema seen leen ñu ngay bandaalu ca leer ga tarbiyu leen xam yàlla elimaani faydu ba ñëw na wurul ay ni yema seen leen ñu ngay bandaalu ca leer ga tarbiyu leen xam yàlla elimaani faydu ba ñëw na juñu ngu wurus ya ca pee ba ñu ngay bakk jala ngoor ga tarbiyu leen xam yàlla elimaani faydu ba ñëw na juñu ngu wurus ya ca pee ba ñu ngay bakk jala ngoor ga tarbiyu leen xam yàlla elimaani faydu ba bayo ñëw na njëggim siraan nu mu mette ndongol baraam du ko fekke tarbiyu leen xam yàlla elimaani faydu ba ñëw na njëggim siraan nu mu mette ndongol baraam du ko fekke tarbiyu leen xam yàlla elimaani faydu ba ñëw na dafay romb niki melax sa jannatil aliina tarbiyu leen xam yàlla elimaani faydu ba ñëw na dafay romb niki melax sa jannatil aliina tarbiyu leen xam yàlla elimaani faydu ba bayo ñëw na pencam yàlla ni mu màgge ndongol baraam du ko fekke tarbiyu leen xam yàlla elimaani faydu ba ñëw na pencam yàlla ni mu màgge ndongol baraam du ko fekke tarbiyu leen xam yàlla elimaani faydu ba ñëw na dafay fekk mu nga jaaxaan sa jannatil aliina tarbiyu leen xam yàlla elimaani faydu ba ñëw na dafay fekk mu nga jaaxaan sa jannatil aliina tarbiyu leen xam yàlla elimaani faydu ba bayo ñëw na tarbiyu leen xam yàlla imaamu faydu bi ñëw na tarbiyu leen xam yàlla elimaani faydu ba ñëw na tarbiyu leen xam yàlla ilimaani faydu bi ñëw na tarbiyu leen xam yàlla elimaani faydu ba ñëw na mañ mool baareyni baramaay giiju mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan sidi barama moo baarey di barama géeju bambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan sidi barama mañ mool baareyni baramaay giiju mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan sidi barama moo baarey di barama géeju bambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan sidi barama bokku leen gaaw ku ci bañal ku mbaa nga dee ci gàcca mbaa nga torox génn mbooloo gaay barama moo baarey di barama géeju bambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan sidi barama yedu mag mi dal na tëdd leen ku weddi danga al ku borom ngir mi ñëw na soodaan moo di barama moo baarey di barama géeju bambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan sidi barama xamaay hadaratul qudsi ku fa dem ba janoo gemmi pey ba bilaay silaay da ngay ngelemaan sidi barahama moo baarey di barama géeju bambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan sidi barama xamaay gaaye demoon hadaratul qudsi dootuñ fàtte yàlla qul walaahu dana xaatir sidi barahama moo baarey di barama géeju bambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan sidi barama gaaye naan ca leer ya ba mandi dootuñ fàtte yàlla fu ñu gersoo janoog yónneen sidi barahama moo baarey di barama géeju bambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan sidi barama baay xaalam ba nga baxoo ku fa demoon yërëng ndaw lu wéet kaabal mang mu kampe soodaan sidi barahama moo baarey di barama géeju bambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan sidi barama boole maalam
yi ci biir mulkoog ya ca malakoot xaalam boo ci taxaw janloog Sidi Barahama Majmul Baarayni Barahama géej Mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barahama jënu baleen peese lay àndal dëkkuloo soodaan peese beela tuuse soodaan Sidi Barahama Majmul Baarayni Barahama géej Mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barahama jënu baleen peese lay àndal dëkkuloo soodaan peese beela tuuse soodaan Sidi Barahama Majmul Baarayni Barahama géej Mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barahama xaalam ba nga bawoo ku fa demoon yërëng ndaw lu weet kaabal mang mu kampe soodaan Sidi Barahama Majmul Baarayni Barahama géej Mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barahama amma haboy jiit albastani yu Barahama ko mbaal mun ko garde malaw laala Sidi Barahama Majmul Baarayni Barahama géej Mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barahama Hasan al Busri yu Mbambulaan Barahama ko mbaal mun ko garde malaw laala Sidi Barahama Majmul Baarayni Barahama géej Mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barahama Abdul Qadir Jaylaani Baghdad Barahama ko waxyu ban ko fekk Baghdad Sidi Barahama Majmul Baarayni Barahama géej Mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barahama Abdul Qadir Jaylaani ca Baghdad Barahama ko waxyu jës bu gan ko fekk Baghdad Sidi Barahama Majmul Baarayni Barahama géej Mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barahama ku ma weddi am nga ragu xol wallu naa nga hal ku ma nga torox génn mbooloo Sidi Barahama Majmul Baarayni Barahama géej Mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barahama amina amin ku ne amin yàlla na nga xaas nangu leen ñaan gi may ñaanal ahlu Barahama Majmul Baarayni Barahama géej Mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barahama yàlla na yàlla boole ñu ca sàppe su kawe sa jamaaliina yàlla bu ñu reeroo kaamil gaay Barahama Majmul Baarayni Barahama géej Mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barahama yàlla na yàlla boole ñu ca kuréel ga di ànd ak baay keroog yow ma yóbbu asuuna gaay Barahama Majmul Baarayni Barahama géej Mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barahama yàlla bu ñu yàqu yàlla bu ñu yàqule bu ñu huññi mboot yàlla nañ dee ci sopp baay ña Sidi Barahama Majmul Baarayni Barahama géej Mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barahama yàlla bu ñu yàqu yàlla bu ñu yàqule bu ñu huññi mboot yàlla nañ dee ci sopp yónneen Sidi Barahama Majmul Baarayni Barahama géej Mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barahama an xaaw ba nen fa réew Rusiya tuuti kon ñi jeex an xaaw mu ay ci ma joob Sidi Barahama Majmul Baarayni Barahama géej Mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barahama an xaaw ba jàpp nit ñi ak jur ga di xole doom ja ahlu Rusi xaw na ñoo jeex Sidi Barahama Majmul Baarayni Barahama géej Mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barahama ba dégg métte anta laptu ibn Saxwaan mer ba xaal dem ca pay ba daal di téléphone Sidi Barahama Majmul Baarayni Barahama géej Mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barahama anta la tonko naan Barahama walul bala ñawan xaaw yaa ngi ñi suugal Sidi Barahama Majmul Baarayni Barahama géej Mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barahama Barahama ko naan ana Jibril kay demal ma xaybu malaaka ya soxla naa leen gaay Barahama Majmul Baarayni Barahama géej Mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barahama Jibril yëngal junney laaf na wàcc gendarmerie daal di soufflé te naan hoy leen Sidi Barahama Majmul Baarayni Barahama géej Mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barahama malaaka ya forcé an xaaw ya fàdd leen ñu jeexe xab malaaka di kéemaan Sidi Barahama Majmul Baarayni Barahama géej Mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barahama baay Barahama seen fajar ga ca lootu efar de ba jeexe xab malaaka day bari néew Sidi Barahama Majmul Baarayni Barahama géej Mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barahama barit ma jubee malaaka ya xaacu suuf sa jalla ñoo keroog ba nga yàlla waaloor Sidi Barahama Majmul Baarayni Barahama géej Mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barahama ami soodaan dañoo sangoo rëy gi sant weleen it looloo tax ñu weddi suñ baay Sidi Barahama Majmul Baarayni Barahama géej Mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barahama malaanam rëy mi nef mu ko sangoo yëram naa sa ruugi borom dewtul genn way lool Sidi Barahama Majmul Baarayni Barahama géej Mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barahama rëy gu metti mu jam
jam toroxtaande ku la dingat alku ku la def maas génn mbooloo Sidi Barama Mamor Barayni Barama géeju Mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barama rëy gu metteeg dox di fuddo askan dafay alak jaam looloy jikkoy nooni weddi Sidi Barama Mamor Barayni Barama géeju Mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barama wax bu bari bu jëmul ci yàlla poson la ci jaam kañaan gu rëy mu jëm halaku Sidi Barama Mamor Barayni Barama géeju Mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barama rëy gu metti mu jëm toroxtaande ku la dingat alku ku la def maas génn mbooloo Sidi Barama Mamor Barayni Barama géeju Mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barama yootul loo jot enul loo attan toppandoor sa maas ku xamul yàlla jëfam neen la gaay Barama Mamor Barayni Barama géeju Mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barama yootul loo jot enul loo attan toppandoor sa maas ku xamul yàlla jëfam neen la nooni Barama Mamor Barayni Barama géeju Mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barama ya xarjata taal yaram bi bintu lamin taal ibnu Omar taal rango nga dura dul bayda Sidi Barama Mamor Barayni Barama géeju Mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barama ya xarjata taal yaram bi bintu lamin taal ibnu Omar taal yaa di yaay mala ala Sidi Barama Mamor Barayni Barama géeju Mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barama ya xarjata taal yaram bi bintu lamin taal ibnu Omar taal yal na pey bi jox la ngërëmal Sidi Barama Mamor Barayni Barama géeju Mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barama ba Papa Lamin ooye waa Kaolack ndaw lu neex a xool loolay xadaratul jamoo gaay Barama Mamor Barayni Barama géeju Mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barama billahi mos ngan nga ku ko fekkee dangay saxi la bufte ya kerarong ya dengo Sidi Barama Mamor Barayni Barama géeju Mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan Sidi Barama ayyuhan naasu irjo ila rabbikum dun bi kenn ndoor la gëm leen Sidi Barama ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum dun bi kenn ndoor la gëm leen Sidi Barama ya ayyuhan naasu irjo ila rabbikum dun bi kenn ndoor la gëm leen Sidi Barama ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum dun bi kenn ndoor la gëm leen Sidi Barama kullu nafsin saa'iqatin mawti ya ayyuhan naas armel kërëk ndoor la gëm leen Sidi Barama ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum dun bi kenn ndoor la gëm leen Sidi Barama dee ci reer ji tere nit ñi reer te moom dootu reer amrullahi lu ngeen ci mën Sidi Barama ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum dun bi kenn ndoor la gëm leen Sidi Barama gannaaw dund bi dee xaj ci topp baleen xel ci dem soldaar mu jëm faw ñu rappel Sidi Barama ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum dun bi kenn ndoor la gëm leen Sidi Barama garab ak dee moo de ñàkka juddu déegi moom du jaas loo gis bopp ba génn ba ñëw na Sidi Barama ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum dun bi kenn ndoor la gëm leen Sidi Barama waxi dundu dee xa koy atte baleen xel ci dem bu gaal di costé gaal di départ Sidi Barama ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum dun bi kenn ndoor la gëm leen Sidi Barama guddeeg bëccëg fajara koy atte moom laam duul moom bu jant fenkee lëndëm bi mais Sidi Barama ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum dun bi kenn ndoor la gëm leen Sidi Barama ahlu barhama ñes doole bare lay faj ñaq du réer borom baba yaasin cubay soppeer Sidi Barama ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum dun bi kenn ndoor la gëm leen Sidi Barama jaxal leen ma murid saddiq bi baba yaasin cubu tijan baa nga liina Sidi Barama ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum dun bi kenn ndoor la gëm leen Sidi Barama ba bay di bublo xeer ca bambu gaar moom baba yaasin cubu verse lender bala joxoon Sidi Barama ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum dun bi kenn ndoor la gëm leen Sidi Barama jox ko chauffeur boole kook essence ne feeg liggéey bi pare lu ma am day dawal service Sidi Barama ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum dun
kenn door la gëm leen Sidi Barhama samedi jëcë timis ba baabay tollu ci sukuraat xaatifu rabbaan ba téléphone Sidi Barhama yaa ayyuhan naas irji'u ila rabbikum kenn door la gëm leen Sidi Barhama xaatif banko naan Barhama sa doom baaba nee nga parel ko paas gaal gi ñëw na Sidi Barhama yaa ayyuhan naas irji'u ila rabbikum kenn door la gëm leen Sidi Barhama Barhama ko naan courrier bi waxal borom ngir mi dimanche jëcë une heure daa teew Sidi Barhama yaa ayyuhan naas irji'u ila rabbikum kenn door la gëm leen Sidi Barhama ba bay di wàcc mbite yeen waalo téléphone bay kaddu sone payen li na Sidi Barhama yaa ayyuhan naas irji'u ila rabbikum kenn door la gëm leen Sidi Barhama téléphone banko naan Barhama poste bee di laaj gan gu for gi heure bu mi ñëw Sidi Barhama yaa ayyuhan naas irji'u ila rabbikum kenn door la gëm leen Sidi Barhama Barhama ko naan bu ñu jullee waxtu tisbaar baba wàcc xali na Sidi Barhama yaa ayyuhan naas irji'u ila rabbikum kenn door la gëm leen Sidi Barhama ba ñuy jullee baba ca kër ga di jëm fa babu ba pey mala ala sabal Sidi Barhama yaa ayyuhan naas irji'u ila rabbikum kenn door la gëm leen Sidi Barhama misbaahu salaam jëkka bar bindal ko passeport ne nommé naa ko xeli na Sidi Barhama yaa ayyuhan naas irji'u ila rabbikum kenn door la gëm leen Sidi Barhama di bay di sëlmal la naan mbooloo mi lu ngeen xam ci moom jàmbu ragal borom baa ngi Sidi Barhama yaa ayyuhan naas irji'u ila rabbikum kenn door la gëm leen Sidi Barhama seedal naa ko xeeti ngëm yàlla yow ma yubaasuuna ku de soppeem duñ ko rammu Sidi Barhama yaa ayyuhan naas irji'u ila rabbikum kenn door la gëm leen Sidi Barhama Barhama nga naan fob leen ko tanaan sikar leen ñu gunge baba ba fa gaal ga Sidi Barhama yaa ayyuhan naas irji'u ila rabbikum kenn door la gëm leen Sidi Barhama Barhama nga naan capitaine bi dénk naa la baba nang ko wàccee xeli na Sidi Barhama yaa ayyuhan naas irji'u ila rabbikum kenn door la gëm leen Sidi Barhama yaa ayyuhan naasu yëg leen ne rabbu samawaati faw mu wàccee mbugal ci biir nooni Barhama yaa ayyuhan naas irji'u ila rabbikum kenn door la gëm leen Sidi Barhama gëm leen ne yàlla mi dend suuf si wiise asamaaw xal nay wawal lépp luy tooy Sidi Barhama yaa ayyuhan naas irji'u ila rabbikum kenn door la gëm leen Sidi Barhama dafa ganaar këpp na ca bopp ba lafañ du fay daay lu max man ci bitel gëm leen Sidi Barhama yaa ayyuhan naas irji'u ila rabbikum kenn door la gëm leen Sidi Barhama mu jëg mbaam ca tan yallu ca waay def ci boppam lay tees kullu yawmin wa fi sha'nin nooni Barhama yaa ayyuhan naas irji'u ila rabbikum kenn door la gëm leen Sidi Barhama gëm leen ne yàlla mi dend suuf si wiise asamaaw xal nay wawal lépp luy tooy Sidi Barhama yaa ayyuhan naas irji'u ila rabbikum kenn door la gëm leen Sidi Barhama kuriya bi jaayanteeg àddina doya dal lillah waahidul qahaar yal na leen yër Sidi Barhama yaa ayyuhan naas irji'u ila rabbikum kenn door la gëm leen Sidi Barhama àddina wóorkat bi sant reccu dëkk yomba wey ku dafay doxay jaayanteeg moom Sidi Barhama yaa ayyuhan naas irji'u ila rabbikum kenn door la gëm leen Sidi Barhama àddina wóorkat bi sant reccu dëkk yomba wey ku dafay doxay jaayanteeg moom Sidi Barhama yaa ayyuhan naas irji'u ila rabbikum kenn door la gëm leen Sidi Barhama àddina mbër mu tële la matta jaayal biti gëb iblis la ku ko jaayal rek le perte Sidi Barhama yaa ayyuhan naas irji'u ila rabbikum kenn door la gëm leen Sidi Barhama àddina wóorkat bi sant reccu dëkk yomba wey ku dafay doxay jaayanteeg moom Sidi Barhama yaa ayyuhan naas irji'u ila rabbikum kenn door la gëm leen Sidi Barhama àdduna baagab caax la duy faj mar dangay root ba dee muy tuuru ngay reccu gëm leen Sidi Barhama yaa ayyuhan naas irji'u ila rabbikum kenn door la gëm leen Sidi Barhama jaal leen ma murit sadiq bi seexu jeng Madina këram gaa nga xelli na Sidi Barhama yaa ayyuhan naas irji'u ila rabbikum kenn door la gëm leen Sidi Barhama su mbaax doon tere dee seexu jeng raw na mew mu way ma tuuru
Seexu Jengay murid sadiq Sidi Barahama ya ayyuhan nas irji'u ila rabbikum kenn noor la gëm leen Sidi Barahama magi daara yaa ngi koy jooy tooli baay yaa ngi koy tagg juma jangay ñaanal Seex Jeng Sidi Barahama ya ayyuhan nas irji'u ila rabbikum kenn noor la gëm leen Sidi Barahama ndongo yi ku dee utu bile bidew ci kaw asamaaw guy gu maggi doom beroon na Sidi Barahama ya ayyuhan nas irji'u ila rabbikum kenn noor la gëm leen Sidi Barahama bu ñépp meloon ni ki Seex Jeng ni kon baay du jàjji Seexu Jengay murid sadiq Sidi Barahama ya ayyuhan nas irji'u ila rabbikum kenn noor la gëm leen Sidi Barahama Seexu Jeng ibnu Ibrahima dowuloon mbam daara kër yoote ji nañ fa mbër Sidi Barahama ya ayyuhan nas irji'u ila rabbikum kenn noor la gëm leen Sidi Barahama waaye ña taxani woon su leen jësit jàppee gaaya mbaali rawuñ dawam yàlla xam foo jëm Sidi Barahama ya ayyuhan nas irji'u ila rabbikum kenn noor la gëm leen Sidi Barahama mbubam sa lañ màkkali yeer ja yàlla dellu ñaar ba bum gi dellu ci boy boy Sidi Barahama ya ayyuhan nas irji'u ila rabbikum kenn noor la gëm leen Sidi Barahama Ibrahima Diouf delul ci tarbiya mbalaan dañ koy fóot ku feebar war a seeti docteur Sidi Barahama ya ayyuhan nas irji'u ila rabbikum kenn noor la gëm leen Sidi Barahama mafatihul kunuz bi tarbiya haat ma bakkan bang may la jël bakkan du dee dafay feebar Sidi Barahama ya ayyuhan nas irji'u ila rabbikum kenn noor la gëm leen Sidi Barahama gént naa ren gént gu ma jaaxal doon to kan ak wekkoon ni kon daa ko laaji waa kër Sidi Barahama ya ayyuhan nas irji'u ila rabbikum kenn noor la gëm leen Sidi Barahama gént naa juróom ñaari mbaam ngonku ñi ngay lagul gaynde ñi nga topp saawa say xeeñ Sidi Barahama ya ayyuhan nas irji'u ila rabbikum kenn noor la gëm leen Sidi Barahama bañ ko jubee gaynde ga daagul taxaw ci seen biir di lax geen nga di leen xiiroo Sidi Barahama ya ayyuhan nas irji'u ila rabbikum kenn noor la gëm leen Sidi Barahama booba laa seen gannaaw lu bawoo ca kaw asamaaw di naawa naaw ba dal ci seen biir Sidi Barahama ya ayyuhan nas irji'u ila rabbikum kenn noor la gëm leen Sidi Barahama gannaaw la bam agsee la rey gaynde ga yàpp ko bam jeex mu jël mbaam ya xoley doomam Sidi Barahama ya ayyuhan nas irji'u ila rabbikum kenn noor la gëm leen Sidi Barahama booba laa seen gannaaw la jubloo ci kaw asamaaw di naawa naaw ba dal ci kaw doj Sidi Barahama ya ayyuhan nas irji'u ila rabbikum kenn noor la gëm leen Sidi Barahama gannaaw laa nga naan li ci biir mulkook li ci malakoot li ci gannaaw maa ci den njiit Sidi Barahama ya ayyuhan nas irji'u ila rabbikum kenn noor la gëm leen Sidi Barahama mambaay ala la ilaha illallah ala la ilaha illallah ala la ilaha illallah ala la ilaha amiril mu'minina bi feeñ na cere wi soodaan borom faasa leen di nuy mooy Sidi Barahama mu'minina bi feeñ na cere wi soodaan borom faasa leen di nuy mooy Sidi Barahama gaynde ñaloor gi war nga de xaacu yaa de lampu baar leral nga àddina ak li ci biir Sidi Barahama mu'minina bi feeñ na cere wi soodaan borom faasa leen di nuy mooy Sidi Barahama gaynde ñaloor gi war nga de xaacu yaa de lampu baar leral nga àddina ak li ci biir Sidi Barahama amiril mu'minina bi feeñ na cere wi soodaan borom faasa leen di nuy mooy Sidi Barahama dama balam dama bempen xus naa ci géeji leer sama xol bi dafay sey ngir sopp Barahama amiril mu'minina bi feeñ na cere wi soodaan borom faasa leen di nuy mooy Sidi Barahama dama gëlëm dama bempen xus naa ci géeji leer sama xol bi dafay sey ngir sopp Barahama amiril mu'minina bi feeñ na cere wi soodaan borom faasa leen di nuy mooy Sidi Barahama dama gëlëm dama bempen xus naa ci géeji leer sama xol bi dafay sey ngir sopp Barahama amiril mu'minina bi feeñ na cere wi soodaan borom faasa leen di nuy mooy Sidi Barahama li ma nekkee duhut bëgg a woy nga waw sabul noor naan ba mandi nuur ca leeri Sidi Barahama amiril mu'minina bi feeñ na cere wi soodaan borom faasa leen di nuy mooy Sidi Barahama takk leen seen noppi ta di daw gaaya da kontur baay ku yàlla halak dangay diŋat Sidi Barahama amiril mu'minina bi feeñ na cere wi soodaan borom faasa leen di nuy mooy Sidi Barahama
lëndëm ci kaw lëndëm tarase xaw na ñooy dee ci neen yaa ñu xëddoon yaa ñu xëddi Sidi Barahama amiril mu'minin bi feeñ na ci réewi Soodaan borom faasale ni nooy mooy Sidi Barahama amiril mu'minin bi feeñ na ci réewi Soodaan borom faasale ni nooy mooy Sidi Barahama amiril mu'minin bi feeñ na ci réewi Soodaan borom faasale ni nooy mooy Sidi Barahama génn leen ci lëndëm gi ber seen na leer gaa ngi baawaan montor l'islam bi sone na moo di Barahama amiril mu'minin bi feeñ na ci réewi Soodaan borom faasale ni nooy mooy Sidi Barahama lëndëm gu rëy gi ñu nekkoon xaw na ñooy dee ci neen wasam su fenkana andi leer Sidi Barahama amiril mu'minin bi feeñ na ci réewi Soodaan borom faasale ni nooy mooy Sidi Barahama lëndëm gu rëy gi ñu nekkoon xaw na ñooy dee ci neen wasam su fenkana andi leer moo di Barahama amiril mu'minin bi feeñ na ci réewi Soodaan borom faasale ni nooy mooy Sidi Barahama xabtal taxut doomi lëg matte bu leen tànqal baay yàgg nañ fi di wuñ xaarifa Sidi Barahama amiril mu'minin bi feeñ na ci réewi Soodaan borom faasale ni nooy mooy Sidi Barahama xabtal taxut doomi lëg matte bu leen tànqal baay yàgg nañ fi di wuñ xaarifa Sidi Barahama amiril mu'minin bi feeñ na ci réewi Soodaan borom faasale ni nooy mooy Sidi Barahama manga sinab leer ba lañ daaji fa réewi Soodaan pël yaa nga naan ko ni mbi mi Sidi Barahama amiril mu'minin bi feeñ na ci réewi Soodaan borom faasale ni nooy mooy Sidi Barahama manga sinab leer ba lañ daaji fa réewi Soodaan séeréer sanaan barke fa pes Sidi Barahama amiril mu'minin bi feeñ na ci réewi Soodaan borom faasale ni nooy mooy Sidi Barahama dallu karban nga no gogo sol ndo jël bu dee ñaaw fu ngeen taxaw ba di dingat Sidi Barahama amiril mu'minin bi feeñ na ci réewi Soodaan borom faasale ni nooy mooy Sidi Barahama kara gumba ku fare tàccu ñu na ñoom ngay ree bala yagul wakke gam leen Sidi Barahama amiril mu'minin bi feeñ na ci réewi Soodaan borom faasale ni nooy mooy Sidi Barahama kara gumba ku fare tàccu ñu ne ñoom ngay ree bala yagul wakke gam leen Sidi Barahama amiril mu'minin bi feeñ na ci réewi Soodaan borom faasale ni nooy mooy Sidi Barahama gay nekk si weha ci mbam gonku da ngeen xamul baay su ngeen xamoon tara ñe daw jëm fa Barahama amiril mu'minin bi feeñ na ci réewi Soodaan borom faasale ni nooy mooy Sidi Barahama ni kur de daf dugub Barahama dooral het mu nooy het woñ mooy wole ma joob Sidi Barahama amiril mu'minin bi feeñ na ci réewi Soodaan borom faasale ni nooy mooy Sidi Barahama gañ naa ci Yàlla ne ku ko bañ doota xam ak leer xajam nga salte nga yaa bañ Seexu Tijaani amiril mu'minin bi feeñ na ci réewi Soodaan borom faasale ni nooy mooy Sidi Barahama gañ naa ci Yàlla ne ku ko sopp sa mbir dootul ñaaw foofu taxaw yaa ngi tolloog Sidi Barahama amiril mu'minin bi feeñ na ci réewi Soodaan borom faasale ni nooy mooy Sidi Barahama Tijaan bu de dingal Seexu Tijaan tanaan Tijaan la naanal bu teelu sam fan yow génn nga lislaam amiril mu'minin bi feeñ na ci réewi Soodaan borom faasale ni nooy mooy Sidi Barahama yoonu fay dukk koy dingat bam jaral la gàddaal jaayal say téere yow taralal wirda Tijaani amiril mu'minin bi feeñ na ci réewi Soodaan borom faasale ni nooy mooy Sidi Barahama yaa ayyuhan naasu irji'u ilaa rabbikum xayru xalqillaahi moodi Sidi Barahama ayyuhan naasu irji'u ilaa rabbikum xayru xalqillaahi moodi Sidi Barahama yaa ayyuhan naasu irji'u ilaa rabbikum xayru xalqillaahi moodi Sidi Barahama yaa ayyuhan naasu irji'u ilaa rabbikum xayru xalqillaahi moodi Sidi Barahama duratul baydaay ña siyaaram bi yaa di Rahmaan kan gi mbindeef yaa di yónnin Sidi Barahama الناس ارجعوا إلى ربكم خير خلق الله مودي Sidi Barahama daratul baydaay ña siyaaram bi yaa di Rahmaan kan gi mbindeef yaa di yónnin Sidi Barahama يا أيها الناس ارجعوا إلى ربكم خير خلق الله مودي Sidi Barahama baje bacca guddig lay lay ga laya bacca sam min ka manga nan tublen Sidi Barahama يا أيها الناس ارجعوا إلى ربكم خير خلق الله مودي Sidi Barahama baje bacca guddig lay lay ga laya bacca sam min ka manga nan tublen Sidi Barahama يا أيها الناس ارجعوا إلى ربكم
xayru xalqillahi moo di Sidi Barhama doon nañ daje ba ca takkusaan ba ca waxtu be min ka maa nga naan tub leen Sidi Barhama yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum xayru xalqillahi moo di Sidi Barhama doon nañ daje ba ca takkusaan ba ca waxtu ge yar baa ngi ñuy baxu malakot Sidi Barhama yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum xayru xalqillahi moo di Sidi Barhama góori pee baa nga war piliyaan ya mbindeef yaa ngi na tirim ni xarinaarin garde fourrière Sidi Barhama yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum xayru xalqillahi moo di Sidi Barhama keroog jàq naa te jaaxle ndig rangi pee bi guddi keroog doy na kiimaan Sidi Barhama yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum xayru xalqillahi moo di Sidi Barhama Sëriñ Mbay mi doon Babakar Sadiq dal di kaddum gaade Nuuru Rahman Sidi Barhama yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum xayru xalqillahi moo di Sidi Barhama Baay Babakar a ngi naan déglu leen li ma leen di digal ba ndee pee bi nangul leen tub Sidi Barhama yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum xayru xalqillahi moo di Sidi Barhama sa xoole nag ziyaarata di mokkal Madina kër baay kon de du ngeen dellu naa zoot gaay Barhama yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum xayru xalqillahi moo di Sidi Barhama takkusaani legay ba ca caalan keroog dama xaal gaaya mel ni day ko jot bopp Sidi Barhama yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum xayru xalqillahi moo di Sidi Barhama toolam wa ca gannaaw xurwa boori ko si caamen wane na fay karamam moom Sidi Barhama yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum xayru xalqillahi moo di Sidi Barhama ba ñooy jeeri tool ba ca yor ngelaw la taxirlu billaay si lay keroog laayem Sidi Barhama yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum xayru xalqillahi moo di Sidi Barhama entrepreneur ba ànd ak mairie baak directeur ñu jëli ngelaw bahru malakoot Sidi Barhama yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum xayru xalqillahi moo di Sidi Barhama ba yaaram ba tolloo fa buntu tool ba ngelaw la taatar gereñ ba xew nañu tampong Sidi Barhama yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum xayru xalqillahi moo di Sidi Barhama ba yaaram ba tolloo fa buntu tool ba ngelaw la taatar gereñ ba xew nañu tampong Sidi Barhama yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum xayru xalqillahi moo di Sidi Barhama takkusaani legay ba ca caalang dama bilimbaan gaaya mel ni day ko jot bopp Sidi Barhama yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum xayru xalqillahi moo di Sidi Barhama gaay jeedi tool ba andi saako yi saf ko ci mbaam sikar sa jolli ñu jëm kër Sidi Barhama yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum xayru xalqillahi moo di Sidi Barhama sikar sa jolli fa caalang rin ma jëm fa Barhama min ni tere bu jëm ci gaar Sidi Barhama yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum xayru xalqillahi moo di Sidi Barhama sikar sa jolli fa caalang rin ma jëm fa Barhama min ni tere bu jëm ci gaar Sidi Barhama yaa ayyuhan naasu irji'u ila rabbikum xayru xalqillahi moo di Sidi Barhama tub leen ta tarbiyu Cheikh Tidiane wàcc soodaan la ilallah xayartu Sidi Barhama leen tarbiyu Cheikh Tidiane wàcc soodaan la ilallah xayartu Sidi Barhama fase leen haddina bëgg yàlla bañ a réeroog bàyyi Cheikh di seen murabbi mooy Sidi Barhama leen tarbiyu Cheikh Tidiane wàcc soodaan la ilallah xayartu Sidi Barhama yàlla dajji pàgguy lislaami jébbal ko Barhama tijji ndambi leeri jébbal Sidi Barhama leen tarbiyu Cheikh Tidiane wàcc soodaan la ilallah xayartu Sidi Barhama yàlla mi daan yónnee tut jëmam jee fi teew sirul xaqi ñëw na soodaan moo di Barhama leen tarbiyu Cheikh Tidiane wàcc soodaan la ilallah xayartu Sidi Barhama ñay wi xall babal doom yaa tax macco bi muñ leen hotuloon mbon mi lool moo neex Sidi Barhama leen tarbiyu Cheikh Tidiane wàcc soodaan la ilallah xayartu Sidi Barhama sopp leen seen mbokki aarifi ñooy seen doomi bàyyi jëfee sariatu moo neex Sidi Barhama leen tarbiyu Cheikh Tidiane wàcc soodaan la ilallah xayartu Sidi Barhama lab leen ti bee bi ta bay bokkaale bay bugu lool bokkaale day yëngal haras di rekki may soob tub leen tarbiyu Cheikh Tidiane wàcc soodaan la ilallah xayartu Sidi Barhama lanko waame
dox di hasge yoo ci coona ngay dee xibaar sank nañ gaañey weddi barahama te tarbiyu Seex Tijaan wàcc soodaan laa ilaaha illallah Sidi barahama la ko dale ca maam Adama ba ci Abdoulaye ku fi mosa yëngu sabal Sidi barahama te tarbiyu Seex Tijaan wàcc soodaan laa ilaaha illallah Sidi barahama bay geeñ bambulaan geñas ku la jéema has ay yaxam seey an xaawu maghrib bi dooma Sidi barahama te tarbiyu Seex Tijaan wàcc soodaan laa ilaaha illallah Sidi barahama yàlla yónni kamu daan yónni ko kaa leen di waat kulul xaqi ñëw na soodaan moo di barahama te tarbiyu Seex Tijaan wàcc soodaan laa ilaaha illallah Sidi barahama yàlla yónni kamu daan yónni ko kaa leen di waat kulul xaqi ñëw na soodaan moo di barahama te tarbiyu Seex Tijaan wàcc soodaan laa ilaaha illallah Sidi barahama xaarib bu ndaw warlum gàgganaay jaani singanga ma joobi wattu leen ndongo yi Sidi barahama te tarbiyu Seex Tijaan wàcc soodaan laa ilaaha illallah Sidi barahama ma joobi dog ngeen ndaxam isa duñ ko faye day dafa yokku day ga doole moo di barahama te tarbiyu Seex Tijaan wàcc soodaan laa ilaaha illallah Sidi barahama ma joobi dog ngeen ndaxam isa duñ ko faye day dafa yokku day ga doole moo di barahama te tarbiyu Seex Tijaan wàcc soodaan laa ilaaha illallah Sidi barahama ma joobi dog ngeen ndaxam isa duñ ko faye day dafa yokku day ga doole moo di barahama te tarbiyu Seex Tijaan wàcc soodaan laa ilaaha illallah Sidi barahama ki daan garde suuf sek asamaan si xam leen ci teggi yéen ma joobi xam ngeen ne pexem noon mooy na barahama te tarbiyu Seex Tijaan wàcc soodaan laa ilaaha illallah Sidi barahama binim nga day dàq saytaane te di rooseeg leer Ibrahima Diop santal gërëmal Sidi barahama te tarbiyu Seex Tijaan wàcc soodaan laa ilaaha illallah Sidi barahama xaatir naa bagalam seynaani sukar ci biir meew Ibrahima Diop tagal ma sa baay Sidi barahama te tarbiyu Seex Tijaan wàcc soodaan laa ilaaha illallah Sidi barahama garab gi raw na woy naay gor la fitim na dunya simba ñu guy gëray googay Sidi barahama te tarbiyu Seex Tijaan wàcc soodaan laa ilaaha illallah Sidi barahama garab gi raw na woy naay gor la fitim na dunya simba ñu guy guray googay Sidi barahama te tarbiyu Seex Tijaan wàcc soodaan laa ilaaha illallah Sidi barahama baatab kun bu jibe ku ko weddi iblis la yaakaar ahlu jahannama ñooy bañ Sidi barahama te tarbiyu Seex Tijaan wàcc soodaan laa ilaaha illallah Sidi barahama baatab kun bu jibe ku ko weddi iblis nga yaakaar ahlu jahannama ñooy bañ Sidi barahama te tarbiyu Seex Tijaan wàcc soodaan laa ilaaha illallah Sidi barahama ba yàllaay deyak Sidi barahama famul koog malakoot ku ko fekkee wutan bul weddeeti barahama te tarbiyu Seex Tijaan wàcc soodaan laa ilaaha illallah Sidi barahama bay batam bu jekk ba bu ko xoolee ca kaw asamaan mul koog malakut li ci biir wóor na barahama te tarbiyu Seex Tijaan wàcc soodaan laa ilaaha illallah Sidi barahama binim nga day dàq saytaane te di rooseeg leer Ibrahima Diop santal gërëmal Sidi barahama te tarbiyu Seex Tijaan wàcc soodaan laa ilaaha illallah Sidi barahama halar bay gadday jañu merloo barahama Abdoulaye junne ñanaaw naawee fa waylun ku nekk yor xeer booleen galangu dandaw mbas Sidi barahama te tarbiyu Seex Tijaan wàcc soodaan laa ilaaha illallah Sidi barahama jëmi pee baa nga naan barahama muñ lo xal say doom ku ñima yembay lekk lem yéen ahlu barahama te tarbiyu Seex Tijaan wàcc soodaan laa ilaaha illallah Sidi barahama jëmi pee baa nga naan barahama muñ lo xal say doom ku ñima yembay lekk lem yéen ahlu barahama te tarbiyu Seex Tijaan wàcc soodaan laa ilaaha illallah Sidi barahama yooni Ndakaaru wa bay jaare fari gambita du siggi ganga yengu gandax ganaat labay ka baraham walar li xalal ma yoon ma siyaare Sidi barahama te tarbiyu Seex Tijaan wàcc soodaan laa ilaaha illallah Sidi barahama yooni Ndakaaru wa bay jaare
fari gambita du siggi ganga yengu ganda ganan labayka barham wala li xalal ma yoon ma siyaare Sidi Barhama tarbiyu Seex Tijaan wàcc Soodaan la ilallah mayatu Sidi Barhama man musun bi ikhbirni صدقت برام يا رباب كنت العظم سيدي برهما منموس بإخبرني صدقت برهما يا رباب كنت العظم سيدي برهما منموس بإخبرني صدقت برهام يا رباب كنت العظم سيدي برهما دلن دفن جوت باي بوكالة لب لنتي يالا خاطر لنتي ملو يونين سيدي برهما منموس بإخبرني صدقت برهام يا رباب كنت العظم سيدي برهما غاني دمنا دراتul qudsi dootuñ fàtte yàlla fu ñu geesoo janag yónneen moo di Barhama منموس بإخبرني صدقت برهام يا رباب كنت العظم سيدي برهما gaañi naan ca leer ka ba mandi dootuñ fàtte yàlla fu ñu geesoo janag yónneen Sidi Barhama منموس بإخبرني صدقت برهام يا رباب كنت العظم سيدي برهما wax bu dul waxi haqiqa gañul ci may soob dellu leen ci yàlla gëm leen Sidi Barhama منموس بإخبرني صدقت برهام يا رباب كنت العظم سيدي برهما Barhama ñal lim ñu xamal jombe na wax lu duur yàlla xuulu la ilallah yéen gaay Barhama منموس بإخبرني صدقت برهام يا رباب كنت العظم سيدي برهما Barham lim ñu xamal jombe na wax lu duur yàlla xuulu la ilallah yéen gaay Barhama منموس بإخبرني صدقت برهام يا رباب كنت العظم سيدي برهما yàlla bam yaa malaalam bi xalimam ngay bàyyi yow leen bindee lawil mahfuz Sidi Barhama منموس بإخبرني صدقت برهام يا رباب كنت العظم سيدي برهما Ibrahima Diop dagal naa loolu ñeme naa koy waat ku ma wedd ñu door ci kaamil Sidi Barhama منموس بإخبرني صدقت برهام يا رباب كنت العظم سيدي برهما kullu haqqi saydi kawnayni ikhbirni Barhama saatu saa siiji dooma Sidi Barhama منموس بإخبرني صدقت برهام يا رباب كنت العظم سيدي برهما saydi kawnayni wa saxalayni Barham du seen maas yaa ñu xamal ilmu baatin Sidi Barhama منموس بإخبرني صدقت برهام يا رباب كنت العظم سيدي برهما yër muy sa kut gumba cay daanu ngelemaan le faare yaa ngi gàdde xal ci biir bopp Sidi Barhama منموس بإخبرني صدقت برهام يا رباب كنت العظم سيدي برهما gàddu sa weet jéggi sam mu maana def na may re Sidi Barhama منموس بإخبرني صدقت برهام يا رباب كنت العظم سيدي برهما foo de yanaan yàlla duñ ko gis kana jàngu leen xaaba xaw say ni gaañey weddi Barhama منموس بإخبرني صدقت برهام يا رباب كنت العظم سيدي برهما yàlla fa muy denc ay mbootam bindab du ko foog fam koy foog du denc foo wax Sidi Barhama منموس بإخبرني صدقت برهام يا رباب كنت العظم سيدي برهما yàlla fa muy denc ay mbootam bindab du ko foog fam koy foog du denc foo wax Sidi Barhama منموس بإخبرني صدقت برهام يا رباب كنت العظم سيدي برهما kaw kawilu wal qalbi hibra fal qalilu rahman doy nga ñit fa malaw ala Sidi Barhama منموس بإخبرني صدقت برهام يا رباب كنت العظم سيدي برهما tagg biraase nga ko jàlle mu dagu iliina hibra faala ragal boromam Sidi Barhama منموس بإخبرني صدقت برهام يا رباب كنت العظم سيدي برهما man ne sopp naa la ngir yàlla Ibrahima Fall jàmbu ragal borom baa ngi Sidi Barhama منموس بإخبرني صدقت برهام يا رباب كنت العظم سيدي برهما maa ngi lay gërëm maa ngi lay ñaanal Ibrahima Fall yal na yàlla yokk mbooloom Sidi Barhama منموس بإخبرني صدقت برهام يا رباب كنت العظم سيدي برهما maa ngi lay gërëm maa ngi lay ñaanal Ibrahima
Ibrahima Fall yal na yàlla yokk mbooloom Sidi Barhama majmuusun bi ixbirni sadaqta barham yaa di baabu kanzil azam Sidi Barhama xam-xami baati yi gën a sell ci mbooti Tijaan yal na yàlla jox la ci ton Sidi Barhama majmuusun bi ixbirni sadaqta barham yaa di baabu kanzil azam Sidi Barhama yal na yàlla bégal say taalibe ci mbooti Tijaan yal nañ cookeel mu baatin Sidi Barhama majmuusun bi ixbirni sadaqta barham yaa di baabu kanzil azam Sidi Barhama ndaxam bi tam atom mosu ko gis dun bi xaw naa rim gëj naam ci maawu Tuufaan Sidi Barhama majmuusun bi ixbirni sadaqta barham yaa di baabu kanzil azam Sidi Barhama ndaxam atom bi ndee mosu ko gis dun bi xaw naa rim gëj na am ci maawu Tuufaan Sidi Barhama majmuusun bi ixbirni sadaqta barham yaa di baabu kanzil azam Sidi Barhama géej gi maggi rono alam bi gandax ga cay door tuuti kon mu kuule soodaan Sidi Barhama majmuusun bi ixbirni sadaqta barham yaa di baabu kanzil azam Sidi Barhama gandax gi daw na ci biir suuf si junne kilomètre tuuti kon mu ball soodaan Sidi Barhama majmuusun bi ixbirni sadaqta barham yaa di baabu kanzil azam Sidi Barhama bu la xiyaay borom campagne bi fa mu dem ca xay bu suuf yanke ya mosuñ fay dem Sidi Barhama majmuusun bi ixbirni sadaqta barham yaa di baabu kanzil azam Sidi Barhama bu la xiyaa dem na ci alam gis sa jenn jaan jooju jaanay jaani kiimaan Sidi Barhama majmuusun bi ixbirni sadaqta barham yaa di baabu kanzil azam Sidi Barhama bu la xiyaa gisee na ca jaan ja junne kilomètre ba ba ge nga xamul fu mu yem Sidi Barhama majmuusun bi ixbirni sadaqta barham yaa di baabu kanzil azam Sidi Barhama bu la xiyaa taxaw di ko xaatir nan laa ilaa ji la jaanay jaani kiimaan Sidi Barhama majmuusun bi ixbirni sadaqta barham yaa di baabu kanzil azam Sidi Barhama jaan ko nan maa de tam liqan moo de buuri jaani mboolem jaani maa de sinjit Sidi Barhama majmuusun bi ixbirni sadaqta barham yaa di baabu kanzil azam Sidi Barhama jaan ko nan bala nga yéemu bata ñandante ba ma walla sama makaan Sidi Barhama majmuusun bi ixbirni sadaqta barham yaa di baabu kanzil azam Sidi Barhama bakkani mbottu kari jaan ja cala jaan jay tabbi buloo qiyaa dellu sabal Sidi Barhama majmuusun bi ixbirni sadaqta barham yaa di baabu kanzil azam Sidi Barhama mbottu man ko naan may Abdu jaamab Yàlla la suuf rek ndox mi ma ko henul Sidi Barhama majmuusun bi ixbirni sadaqta barham yaa di baabu kanzil azam Sidi Barhama mbottu man ko naan may Abdu jaamab Yàlla la suuf rek ndox mi ma ko henul ahlu Barhama majmuusun bi ixbirni sadaqta barham yaa di baabu kanzil azam Sidi Barhama pampa ba dem na ci baaru fekk fa ay gaay ñu ngay daagu ca xaw mbeex ma Sidi Barhama majmuusun bi ixbirni sadaqta barham yaa di baabu kanzil azam Sidi Barhama bu la xiyaa taxaw di ko xaatir nan laa ilaa gaañi baax ñi kanan di yéen Sidi Barhama majmuusun bi ixbirni sadaqta barham yaa di baabu kanzil azam Sidi Barhama gaañan ko nan loñ ñi borom mulk ak borom malakoot bu la xiyaa bàyyi ñuy laaj Sidi Barhama majmuusun bi ixbirni sadaqta barham yaa di baabu kanzil azam Sidi Barhama bampa ba dem na ci baxru jan wu mag wa yangu bu la xiyaa dellu sabal Sidi Barhama majmuusun bi ixbirni sadaqta barham yaa di baabu kanzil azam Sidi Barhama jan waan ko naan maa di bax muur maa nga siinu ndox mi suma nokkee géeji raase Sidi Barhama majmuusun bi ixbirni sadaqta barham yaa di baabu kanzil azam Sidi Barhama bax muur jan wu mag wi duñ la xar duñ la sandi mbal yaa de roose baxru malakoot Sidi Barhama majmuusun bi ixbirni sadaqta barham yaa di baabu kanzil azam Sidi Barhama bax muur jan wi mag wi duñ la xar duñ la sandi mbal yaa de roose baxru malakoot Sidi Barhama majmuusun bi ixbirni sadaqta barham yaa di baabu kanzil azam Sidi Barhama boru ma ngay rim da tudd bat ba lamay waa ngay kaddu ijaabu lax sam mbiroma Sidi Barhama majmuusun bi ixbirni sadaqta barham yaa di baabu kanzil azam Sidi Barhama boru ma ngay rim da tudd bat ba lamay waa ngay kaddu ijaabu lax sam mbiroma Sidi Barhama majmuusun bi ixbirni sadaqta barham yaa di baabu kanzil azam Sidi Barhama majmuusun bi ixbirni sadaqta barhama yaa di baabu kanzil azam Sidi Barhama majmuusun bi ixbirni sadaqta barham yaa di baabu kanzil azam Sidi Barhama allahumma rabbi al a'la mi ne fi tubleen borom nguur gu màgg geefal Sidi Barhama allahumma rabbi Allah mi ne fi tubleen borom nguur gu màgg geefal Sidi Barhama
allahumma rabbi al a'la mi ne fi tubleen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama allahumma rabbi al a'la mi ne fi tubleen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama allahumma rabbi al a'la mi ne fi tubleen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama allahumma rabbi al a'la mi ne fi tubleen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama di jeeti nañ ndambi leeri seexu kaamila woor seexi zamani bi ñëw na moo di Barahama allahumma rabbi al a'la mi ne fi tubleen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama di jeeti nañ ndambi leeri seexu kaamila woor seexi zamani bi ñëw na moo di Barahama allahumma rabbi al a'la mi ne fi tubleen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama seexi zamani bi ñëw na moo di Seydi Barham Xalilullah dina moo ba Sidi Barahama allahumma rabbi al a'la mi ne fi tubleen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama akol ya daan garde leer ya déplacé nañ ko soodaan rasawaari mulkook malakoot Sidi Barahama allahumma rabbi al a'la mi ne fi tubleen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama ñoonu Banjul wa keroog ba ñuy wàcc ca biir moteur baay Seexu Fay ne jóg leen sabal Sidi Barahama allahumma rabbi al a'la mi ne fi tubleen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama der soxna Komar Mbow gaaya nga mel ni nga waaw bahru ba ngay riir te naan ma sopp Barahama Sidi Barahama allahumma rabbi al a'la mi ne fi tubleen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama añi tolloog waa Xubir Banjul zikar sa ngay riir sandar ma sajji ànd ak police jay ñëw Sidi Barahama allahumma rabbi al a'la mi ne fi tubleen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama keroog dequ Banjul maj zoob la eg na maqamaay zikar si gaaya ko jës boo Sidi Barahama allahumma rabbi al a'la mi ne fi tubleen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama dequ Banjul maj zoob la eg na maqama zikar si gaaya ko jës boo Sidi Barahama allahumma rabbi al a'la mi ne fi tubleen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama añi tolloog waa Xubir Banjul zikar sa ngay reer xaqo yanaan moomil aydo Sidi Barahama allahumma rabbi al a'la mi ne fi tubleen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama ay borom tubay bu jàngoo sol yen bu leen xëccoog moom fardul jaami'o bi ndooma Sidi Barahama allahumma rabbi al a'la mi ne fi tubleen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama mën a yey ñu ne dangay sarxal dangal ci saw loos naaw fa naawa ndoor ya gëm leen Sidi Barahama allahumma rabbi al a'la mi ne fi tubleen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama dog di mbaro di xeneta mere awritu Barham sumbo daro lelo westa Sidi Barahama allahumma rabbi al a'la mi ne fi tubleen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama waxi ñëy ci sombo pand balay sorox ba nga dee ñëw ala gay na ko maayem Sidi Barahama allahumma rabbi al a'la mi ne fi tubleen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama wetti li demal ba ca weer wa ca kaw asamaaw danga janoog lañ fa marqué Sidi Barahama allahumma rabbi al a'la mi ne fi tubleen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama fonku leen ma dafay andi weetaay kañaan fanqul moot mere ponkal endooy ñaawaay Sidi Barahama allahumma rabbi al a'la mi ne fi tubleen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama fonku leen ma dafay andi weetaay kañaan fanqul moot mere ponkal endooy ñaawaay Sidi Barahama allahumma rabbi al a'la mi ne fi tubleen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama Ibra Kumba Sekk alalam ja taxutoon koy bewo baxoon na xel dajeeg boromam Sidi Barahama allahumma rabbi al a'la mi ne fi tubleen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama Ibra Kumba Sekk alalam ja taxutoon koy bewo baxoon na xel dajeeg boromam Sidi Barahama allahumma rabbi al a'la mi ne fi tubleen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama Tafsir Omar Diouf kër Tamba Baye jiite rooga mu ngi ko posé xeliina Sidi Barahama allahumma rabbi al a'la mi ne fi tubleen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama dongo yi sàkku leen ngërmande bamul këram dool la borom gërëm duñ ko laaj tus Sidi Barahama allahumma rabbi al a'la mi ne fi tubleen borom nguur gu màgg ge fal Sidi Barahama dongo yi sàkku leen ngërmande armel kër ak
ndol la borom ngërëm duñ ko laaj tus Sidi Barahama allahumma rabbi yàlla mi ne fi tub leen borom nguur gi maa jógee bal Sidi Barahama Sir Omar Diouf kër Tamba bay jiite rooga mun ko posé helina Sidi Barahama allahumma rabbi yàlla mi ne fi tub leen borom nguur gi maa jógee bal Sidi Barahama dimaas jëcc kër Tamba abal faydu teew na moo ko jiite jox ko boromam Sidi Barahama allahumma rabbi yàlla mi ne fi tub leen borom nguur gi maa jógee bal Sidi Barahama dimaas jëcc kër Tamba abal faydu teew na moo ko jiite jox ko boromam Sidi Barahama allahumma rabbi yàlla mi ne fi tub leen borom nguur gi maa jógee bal Sidi Barahama Barahama baay bilay boo yexoon ni kon dun bi ñaay musibam daa jaan xaw na ñuy rey Sidi Barahama allahumma rabbi yàlla mi ne fi tub leen borom nguur gi maa jógee bal Sidi Barahama ay Barahama Ñas moo de ceebo day warum réew bu oxsetero gàncax day naat Sidi Barahama allahumma rabbi yàlla mi ne fi tub leen borom nguur gi maa jógee bal Sidi Barahama ku ñor na suuna palpal na bët ya xonqandoor gaay muy leen xiif bi jeex na Sidi Barahama allahumma rabbi yàlla mi ne fi tub leen borom nguur gi maa jógee bal Sidi Barahama ku ñor na suuna palpal na bët ya xonqandoor gaay muy leen xiif bi jeex na Sidi Barahama allahumma rabbi yàlla mi ne fi tub leen borom nguur gi maa jógee bal Sidi Barahama borom kër ga jóg na laxasaay jóg leen ñu dem tool surga bu ci naaje doogóob Sidi Barahama allahumma rabbi yàlla mi ne fi tub leen borom nguur gi maa jógee bal Sidi Barahama ay kat bu ci weddi ceebo sentu naa nga tarde bu nawet di raag doo fa góobtu Sidi Barahama allahumma rabbi yàlla mi ne fi tub leen borom nguur gi maa jógee bal Sidi Barahama Barahama Ñas moo de ceebo day warum réew bu oxsetero gàncax day naat Sidi Barahama allahumma rabbi yàlla mi ne fi tub leen borom nguur gi maa jógee bal Sidi Barahama yaa leen ci ndongoy Barahama doy nañ sant yoon de di làkkuñ fayre gëm leen Sidi Barahama allahumma rabbi yàlla mi ne fi tub leen borom nguur gi maa jógee bal Sidi Barahama dante munoo jàll taxañ ko jaaro bag bu liberté bi ñëw na moo di Barahama allahumma rabbi yàlla mi ne fi tub leen borom nguur gi maa jógee bal Sidi Barahama gaal gu fees ak dundu capitaine bay bëgg a dee xiif googu gaal du bëri mi ne baro Sidi Barahama allahumma rabbi yàlla mi ne fi tub leen borom nguur gi maa jógee bal Sidi Barahama waayidul subhana rabbiyal ala melo pey bi doy na kéemaan Sidi Barahama ilahu waahidun subhana rabbi yàlla melo pey bi doy na kéemaan Sidi Barahama ilahu waahidul subhana rabbiyal ala melo pey bi doy na kéemaan Sidi Barahama ilahu waahidun subhana rabbi yàlla melo pey bi doy na kéemaan Sidi Barahama yer buñ pare ba di dem xaybu ba dee sukuraat yàlla nag fa teew jox ñu yónneen Sidi Barahama ilahu waahidun subhana rabbi yàlla melo pey bi doy na kéemaan Sidi Barahama yërmande yàlla ji ku la am Ñas am na sowetaas yàlla na yàlla def ñu ndongoy Sidi Barahama ilahu waahidun subhana rabbi yàlla melo pey bi doy na kéemaan Sidi Barahama ay baabul hadaraat bi kaabal mi jaaraama barham yaa de bahru mala ala Sidi Barahama ilahu waahidun subhana rabbi yàlla melo pey bi doy na kéemaan Sidi Barahama allahu akbar kullu xumle fa ngi sabal baay surullahi doy na kéemaan Sidi Barahama ilahu waahidun subhana rabbi yàlla melo pey bi doy na kéemaan Sidi Barahama mag ma dano bëgg a raatal mi ne fi soodaan yaa ko fuus mu dellu xaybo Sidi Barahama ilahu waahidun subhana rabbi yàlla melo pey bi doy na kéemaan Sidi Barahama mot ma dano ut si alam bi Barahama ko galan dal di ceene dugal néegam Sidi Barahama ilahu waahidun subhana rabbi yàlla melo pey bi doy na kéemaan Sidi Barahama ay booba yaa nga sol sa mbubi manto bañ naan Suleymaan ijabul aqsam bi do mas Sidi Barahama ilahu waahidun subhana rabbi yàlla melo pey bi doy na kéemaan Sidi Barahama jirim bu mag bi mbot ma mu àndal ba wàcc nekk baay gës bu ànd mboolem say doom Sidi Barahama ilahu waahidun subhana rabbi yàlla melo pey bi doy na kéemaan Sidi Barahama ay Ilimaan Ñas dal di tudd yàlla ne la ilallah mbot mu mag a wàcc nekk baay Sidi Barahama ilahu waahidun subhana rabbi yàlla melo
pay bi doy na kéemaan Sidi Barhama baay Elimaan Ñas waxal Ibrahima la mbóot ma wax baay ba muy tagg baabul xayraat Sidi Barhama ilaahu waahidun subhaana rabbi yàlla la melaw pay bi doy na kéemaan Sidi Barhama inna lillahi wa inna ilayhi raji'una loolu la mbóot ma duggee leen baay Sidi Barhama ilaahu waahidun subhaana rabbi yàlla la melaw pay bi doy na kéemaan Sidi Barhama am bu dëkkee di war ay nagam ngay ne du ca boom sant leen ki doon yónneen moo de Barhama ilaahu waahidun subhaana rabbi yàlla la melaw pay bi doy na kéemaan Sidi Barhama dawloo nag jëmi gay na kon nag du jof si ngoon bu ñuy nelaw yaa ñuy garde Sidi Barhama ilaahu waahidun subhaana rabbi yàlla la melaw pay bi doy na kéemaan Sidi Barhama la taxaafu wala taxsanu inna allaha maana am ngeen ngeenel gaay ànd ak Sidi Barhama la taxaafu wala tahzanu inna allaha maana am ngeen ngeenel gaay ànd ak Sidi Barhama la taxaafu wala taxsanu inna allaha maana am ngeen ngeenel gaay ànd ak Sidi Barhama am yàlla Elimaanu fayda bi ñëw na jàng lawal jàng saani taxul nga xam la fa góor ga tarbiyu leen xam yàlla Elimaanu fayda bi baayo ñëw na jàng siiru bari rawaan taxul nga xam la fa góor ga tarbiyu leen xam yàlla Elimaanu fayda bi ñëw na jàng siiru bari rawaan taxul nga xam la fa góor ga tarbiyu leen xam yàlla Elimaanu fayda bi ñëw na rawaani hit lu ñu xam-xam taxul ñu xam la fa góor ga tarbiyu leen xam yàlla Elimaanu fayda bi baayo ñëw na rawaani hit lu ñu xam-xam taxul ñu xam la fa góor ga tarbiyu leen xam yàlla Elimaanu fayda bi ñëw na tal kii daay mën a tariyax bu leen tànqal jala ngoor gi tarbiyu leen xam yàlla Elimaanu fayda bi ñëw na tal kii daay mën a tariyax bu leen tànqal jala ngoor gi tarbiyu leen xam yàlla Elimaanu fayda bi ñëw na jàpp ak julek turu yàlla moom lañ bañee jala ngoor gi tarbiyu leen xam yàlla Elimaanu fayda bi baayo ñëw na jàpp ak julek turu yàlla moom lañ bañee jala ngoor gi tarbiyu leen xam yàlla Elimaanu fayda bi ñëw na seti yaaram yi ci kër gi moom lañ bañee jala ngoor gi tarbiyu leen xam yàlla Elimaanu fayda bi ñëw na baatu lay lay ni mu màggee xajul ci biir dana max jóob tarbiyu leen xam yàlla Elimaanu fayda bi ñëw na baatu lay lay ni mu màggee xajul ci biir dana max jóob tarbiyu leen xam yàlla Elimaanu fayda bi ñëw na lampu sondel dafa yàggut bu courant rulee dëgg leer gi tarbiyu leen xam yàlla Elimaanu fayda bi ñëw na lampu sondel dafa yàggut bu courant rulee dëgg leer gi tarbiyu leen xam yàlla Elimaanu fayda bi ñëw na Sidi Barham boo yeexoon ni kon ñu perte te halku tarbiyu leen xam yàlla Elimaanu fayda bi ñëw na Sidi Barham boo yeexoon ni kon ñu perte te halku tarbiyu leen xam yàlla Elimaanu fayda bi mbaayo suxoon nañ ba bëgg a sanku Barhama sànni ñu mbaal ga tarbiyu leen xam yàlla Elimaanu fayda bi ñëw na suxoon nañ ba bëgg a sanku Barhama sànni ñu mbaal ga tarbiyu leen xam yàlla Elimaanu fayda bi mbaayo suxoon nañ ba bëgg a sanku Barhama sànni ñu mbaal ga tarbiyu leen xam yàlla Elimaanu fayda bi ñëw na bahru wal bahru kuy tal peese ku ci xuus kay danga lable tarbiyu leen xam yàlla Elimaanu fayda bi ñëw na salim ma xadu bari man bu leen tànqal jala ngoor gi tarbiyu leen xam yàlla Elimaanu fayda bi ñëw na salim ma xadu bari man bu leen tànqal jala ngoor gi tarbiyu leen xam yàlla Elimaanu fayda bi ñëw na mag ci këram ku ko kontur mu fab la sànni ca ñag ba tarbiyu leen xam yàlla Elimaanu fayda mbaayo mag ci këram ku ko kontur mu fab la sànni ca ñag ba tarbiyu leen xam yàlla Elimaanu fayda bi ñëw na gumba bu gisul ta du lacce baal mu daanu ca ñag ba tarbiyu leen xam yàlla Elimaanu fayda bi ñëw na gumba bu gisul ta du lacce baal mu daanu ca ñag ba tarbiyu leen xam yàlla Elimaanu fayda bi ñëw na ku xamut danga war a gàttañ li laaj ki xam ba mu wax la tarbiyu leen xam yàlla Elimaanu fayda bi ñëw na ku xamut danga war a gàttañ li laaj ki xam ba mu wax la tarbiyu leen xam yàlla Elimaanu fayda bi mbaayo fa ngeen tegoon seen bopp xàggu leen fa aji réer ngeen tarbiyu leen xam yàlla Elimaanu fayda bi mbaayo fa ngeen tegoon seen bopp xàggu leen fa aji réer ngeen tarbiyu leen xam yàlla Elimaanu fayda bi ñëw na sikar leen ta refen njorot poson ba dem na ca noon ya tarbiyu leen xam yàlla Elimaanu fayda bi ñëw na sikar leen ta refen njorot poson ba dem na ca noon ya
Elimaanu fayda ba ñëw na kurya bu daf ku ko yóbbante sa leetar dana tardé xam yàlla Elimaanu fayda ba ñëw na kurya bu daf ku ko yóbbante sa leetar dana tardé xam yàlla Elimaanu fayda ba ñëw na gal gu tojut ku ca jàlle bu ga ndax jógee da nga sànku xam yàlla Elimaanu fayda bayo gal gu tojut ku ca jàlle bu ga ndax jógee da nga sànku xam yàlla Elimaanu fayda ba ñëw na baraama yey nganda ndambu fudal mu nooy ba ca naar ya xam yàlla Elimaanu fayda bayo baraama yey nganda ndambu fudal mu nooy ba ca naar ya xam yàlla Elimaanu fayda ba ñëw na hima yi rëy yi ci réew mi ñoo di kontur jalangoor gi xam yàlla Elimaanu fayda ba ñëw na hima yi rëy yi ci réew mi ñoo di kontur jalangoor gi xam yàlla Elimaanu fayda ba ñëw na lii bu feeñoon weti Fuuta tukulóor ya daanu ca góor ga xam yàlla Elimaanu fayda ba ñëw na lii bu feeñoon weti Fuuta tukulóor ya daanu ca góor ga xam yàlla Elimaanu fayda ba ñëw na lii bu feeñoon weti Baxdaad yaram ya daanu ca góor ga xam yàlla Elimaanu fayda bayo lii bu feeñoon weti Baxdaad yaram ya daanu ca góor ga xam yàlla Elimaanu fayda ba ñëw na ba mu feeñee weti Soodaan jóg leen ñu soobu ci leer gi xam yàlla Elimaanu fayda ba ñëw na ba mu feeñee weti Soodaan jóg leen ñu soobu ci leer gi xam yàlla Elimaanu fayda ba ñëw na Seexu Tijaana da rappel ku tar de génn nga mbooloo xam yàlla Elimaanu fayda ba ñëw na Seexu Tijaana da rappel ku tar de génn nga mbooloo xam yàlla Elimaanu fayda ba ñëw na ku ci tar de bëgg a ñaan pa saxaaru faylu ba ñëw na xam yàlla Elimaanu fayda ba ñëw na ku ci tar de bëgg a ñaan pa saxaaru faylu bi ñëw na xam yàlla Elimaanu fayda ba ñëw na saxaaru faylu ba ñëw na soom na lankar bi ci koosi xam yàlla Elimaanu fayda bayo saxaaru faylu ba ñëw na soom na lankar bi ci koosi xam yàlla Elimaanu fayda ba ñëw na diggante feg ma xaawiye ñu ngay compter kilomètres ya xam yàlla Elimaanu fayda ba ñëw na diggante feg Firdawsi ñu ngay compter kilomètres ya xam yàlla Elimaanu fayda bayo diggante feg Illiina ñu ngay compter kilomètres ya xam yàlla Elimaanu fayda ba ñëw na ba ñu àggee ma xaawiye saxaaru faylu ba sufle xam yàlla Elimaanu fayda ba ñëw na ba ñu àggee ma xaawiye saxaaru faylu ba sufle xam yàlla Elimaanu fayda ba ñëw na gaa yi dugoon ma xaawiye wàcc leen bëgg ba ma paase xam yàlla Elimaanu fayda bayo ba ñu àggee Firdawsi saxaaru faylu ba sufle xam yàlla Elimaanu fayda ba ñëw na gaa yi dugoon Firdawsi wàcc leen bëgg ba ma paase xam yàlla Elimaanu fayda ba ñëw na ba ñu àggee Illiina saxaaru faylu ba sufle xam yàlla Elimaanu fayda ba ñëw na ba ñu àggee Illiina saxaaru faylu ba sufle xam yàlla Elimaanu fayda ba ñëw na tijjil leen ma buntu pee bi ba ma kosel sama gaal gi xam yàlla Elimaanu fayda ba ñëw na tijjil leen ma buntu pee bi ba ma kosel sama gaal gi xam yàlla Elimaanu fayda ba ñëw na wurul ay ni yema seen leen ñu ngay bandaalu ca leer ga xam yàlla Elimaanu fayda ba ñëw na wurul ay ni yema seen leen ñu ngay bandaalu ca leer ga xam yàlla Elimaanu fayda ba ñëw na juñu ngu wurus ya ca pee ba ñu ngay bakk jalangoor ga xam yàlla Elimaanu fayda ba ñëw na juñu ngu wurus ya ca pee ba ñu ngay bakk jalangoor ga xam yàlla Elimaanu fayda ba bayo njëggim siraan nu mu mette ndongol baraam du ko fekke xam yàlla Elimaanu fayda ba ñëw na njëggim siraan nu mu mette ndongol baraam du ko fekke xam yàlla Elimaanu fayda ba ñëw na dafay romb niki melax sa jannatul aliina xam yàlla Elimaanu fayda ba ñëw na dafay romb niki melax sa jannatul aliina xam yàlla Elimaanu fayda ba bayo pencam yàlla ni mu màgge ndongol baraam du ko fekke xam yàlla Elimaanu fayda ba ñëw na pencam yàlla ni mu màgge ndongol baraam du ko fekke xam yàlla Elimaanu fayda ba ñëw na dafay fekk mu nga jaaxaan sa jannatul aliina xam yàlla Elimaanu fayda ba ñëw na dafay fekk mu nga jaaxaan sa jannatul aliina xam yàlla Elimaanu fayda ba bayo ñëw na tarbiyu leen xam yàlla imaamu faydu bi ñëw na xam yàlla Elimaanu fayda ba ñëw na tarbiyu leen xam yàlla ilimaani faydu bi ñëw na xam yàlla Elimaanu fayda ba ñëw na mañ mool baareyni baraamaay giiju mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan sidi baaramaan mool baareyni baraamaay giiju mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan sidi baaramaan mañ mool baareyni baraamaay giiju mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan sidi baaramaan mool baareyni baraamaay giiju mbambulaan xutbu zaman feeñ na soodaan sidi baaramaan bokku leen gaaw
ku ci bañal ku mbaa nga dee ci gàcca mbaa nga torox génn mbooloo gaay barama Majmul Bahrayni barama géeju Bambulaan xutbu samaan fay nga soodaan siri barama yedu mag mi dal na tëdd leen ku weddi danga al ku borom ngir mi ñëw na soodaan moo di barama Majmul Bahrayni barama géeju Bambulaan xutbu samaan fay nga soodaan siri barama xamaay hadaratul qudsi ku fa dem ba janoo gemi pey ba bilaay silaay da ngay ngelemaan sidi barahama Majmul Bahrayni barama géeju Bambulaan xutbu samaan fay nga soodaan siri barama xamaay gaay demoon hadaratul qudsi dootuñ fàtte yàlla qul walaahu dana xaatir sidi barahama Majmul Bahrayni barama géeju Bambulaan xutbu samaan fay nga soodaan siri barama gaay naan ca leer ya ba mandi dootuñ fàtte yàlla fu ñu gersoo janoog yónneen sidi barahama Majmul Bahrayni barama géeju Bambulaan xutbu samaan fay nga soodaan siri barama baay xaalam ba nga baxoo ku fa demoon yërëng ndaw lu wéet kaabal mag mu kampe soodaan sidi barahama Majmul Bahrayni barama géeju Bambulaan xutbu samaan fay nga soodaan siri barama boole maalam yi ci biir mulkoog ya ca malakoot xaalam boo ci taxaw janloog sidi barahama Majmul Bahrayni barama géeju Bambulaan xutbu samaan fay nga soodaan siri barama jënu balen peesa lay àndal dëkkuloo soodaan peese beela tuuse soodaan sidi barahama Majmul Bahrayni barama géeju Bambulaan xutbu samaan fay nga soodaan siri barama jënu balen peesa lay àndal dëkkuloo soodaan peese beela tuuse soodaan sidi barahama Majmul Bahrayni barama géeju Bambulaan xutbu samaan fay nga soodaan siri barama xaalam ba nga bawoo ku fa demoon yërëng ndaw lu wéet kaabal mag mu kampe soodaan sidi barahama Majmul Bahrayni barama géeju Bambulaan xutbu samaan fay nga soodaan siri barama amma haboy jiit albastani yu barama ko mbal mun ko garde malaw lala sidi barama Majmul Bahrayni barama géeju Bambulaan xutbu samaan fay nga soodaan siri barama hasan al busri yu mbambulaan barama ko mbal mun ko garde malaw lala sidi barama Majmul Bahrayni barama géeju Bambulaan xutbu samaan fay nga soodaan siri barama abdul qadir jaylali baghdad barhama ko wahyu ban ko fekk baghdad sidi barama Majmul Bahrayni barama géeju Bambulaan xutbu samaan fay nga soodaan siri barama abdul qadir jaylali ca baghdad barhama ko wahyu jazbu gan ko fekk baghdad sidi barama Majmul Bahrayni barama géeju Bambulaan xutbu samaan fay nga soodaan siri barama kuma weddi am nga ragu xol wallu naa nga hal kuma nga torox génn mbooloo sidi barama Majmul Bahrayni barama géeju Bambulaan xutbu samaan fay nga soodaan siri barama amina amin ku ne amin yàlla na nga xaas nangu leen ñaan gi may ñaanal ahlu barama Majmul Bahrayni barama géeju Bambulaan xutbu samaan fay nga soodaan siri barama yàlla na yàlla boole ñu ca sappe su kawe sa jëmaan lii na yàlla bu ñu reeroo kaamil gaay barama Majmul Bahrayni barama géeju Bambulaan xutbu samaan fay nga soodaan siri barama yàlla na yàlla boole ñu ca kuréel ga di ànd ak baay keroog yow ma yub asuna gaay barama Majmul Bahrayni barama géeju Bambulaan xutbu samaan fay nga soodaan siri barama yàlla bu ñu yàqu yàlla bu ñu yàqule bu ñu huññi mboot yàlla nañ dee ci sopp baay ña sidi barama Majmul Bahrayni barama géeju Bambulaan xutbu samaan fay nga soodaan siri barama yàlla bu ñu yàqu yàlla bu ñu yàqule bu ñu huññi mboot yàlla nañ dee ci sopp yónneen sidi barama Majmul Bahrayni barama géeju Bambulaan xutbu samaan fay nga soodaan siri barama an xaaw ba nen fa réewi rusiya tuuti kon ñi jeex an xaaw mu ay ci ma joob sidi barama Majmul Bahrayni barama géeju Bambulaan xutbu samaan fay nga soodaan siri barama an xaaw ba jàpp nit ñi ak jur ga di xole doom ja ahlu rosi xaw na ñoo jeex sidi barama Majmul Bahrayni barama géeju Bambulaan xutbu samaan fay nga soodaan siri barama ba dégg métte anta laptu ibn saxwaan mer ba xaal dem ca pey ba daal di téléphone sidi barama Majmul Bahrayni barama géeju Bambulaan xutbu samaan fay nga soodaan siri barama anta la tonko naan barahama walul bala ñawan xaaw yaa ngi ñi suugal sidi barama Majmul Bahrayni barama géeju Bambulaan xutbu samaan fay nga soodaan siri barama baraman ko naan ana jibril kay demal ma xaybu malaaka ya soxla naa leen gaay barama Majmul Bahrayni barama
Bambulaan xutbu zaman feeñ na soxnaam Sidi Barahama Jibril yëngal junney laaf na wàcc gendarmerie daal di soufflé te naan hoy leen Sidi Barahama Majmahul Bahrayni Barahama géeju Bambulaan xutbu zaman feeñ na soxnaam Sidi Barahama